Jéy sëñ Xaadim oustaz Souleymane Cheikh Mouhamadul Habib Sow Diaw Habib Sarr Fam Makhtar Ndiaye maa ngi wax kay li war a waxal kay Alxaaji Fam Makhtar Ndiaye nuyu leen ñoom ñi nga xam ni ñooy explicateur Alaaji Babacar fii ci Thiès dafa am benn waa ji nag dafa xëy rek takk soxna bi mu takkee soxna def kër yaayu soxna si 3 mois 3 jours waa ji takk soxna waaye papay xale bu jigéen bi mu takk day gis ravitaillement bi ndaw waa ji di jënd balaa jeex mu jënd beneen ndaw si yére ñetti fan la koy sol dàll moom moo fees armoire bi téléphone yu bees yi ci lay yor paa bi woolu ko ne ko papa dama la fàttee laaj Keba voilà dama la fàttee laaj looy liggéey ndax nag dama def erreur dama jékki-jékki rek may la jabar te laajuma la looy liggéey nga tiital ma nag ndax li ngay joxe kenn mus ko fi joxe te day tegaloo te fonctionnaire mënul joxe bu tegaloo ma lay laaj looy liggéey waa ji ni ko man damay expliquer mu ne ko noonu dégguma la mu ni ko man damay expliquer mu ni ko c'est-à-dire mu ne ko damay fekk ko xamul ay maamam ma fekk ko ci jataay bu riche expliquer ko ay maamam ba ma comprendre ko mu fay ma loolu mooy may woyaan damay fekk ko xamul ay maamam ci jataay bu riche ma expliquer ko ay maamam ba ma comprendre ko mu fay ma kon explicateur yi maa ngi leen nuyu yéen la ñuy tant bu rëy wutal ko ay parrain wutal ko ay marraine kenn xamul ci ñoom yonent bi ngeen ñëw expliquer leen yonent bi ba nu comprendre ko waaye nag yéen mënuñu leen a fay